kilifa gi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyoo bu baax a baax. bi naka la. Serigne Assane Diouf. d'accord Serigne Assane Diouf tey ñuy waxtaanee agression yu bëri yi nga xam ne daal dinañu koy gis mu bëri lool ci réew mi bu ñu jëlee exemple rek bi nga xam ne xewoon na asalem ak Kër Ndiaye Lo ñu dajji bitigu jàmbur ba yóbbu fa lu ëpp ay 30 millions ak moto yi nga xam ne ñoo ngi këf alalu jàmbur aussi naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci daal di am. loolu moom wax dëgg fa la rafetlu wu ma ko dara parce que da ngay xool nekk sa magasin di ñàq léegi benn waay ñoo ko dem a jóge fale nekk Samba Sora Bale doo xam lan lay doon léegi ñëw moo xam paaka la yor maa laa jaasi war a pistolet fetel ñëw bugg la booleeg loolu ak sa alal yëpp bugg ko yóbbu loolu dafa nekk loo xam ne dafa yomb ci kaw suuf waaw. naka nga xalaat ne bu ñu ko defee dina fi wàññeeku même bu fi jeexul aussi. bu neexoon état léegi balaa suba mu jeex ci loo xam ne lu yàlla subhaanahu wa taala wàcce mooy boo reyee nit to tey ko nañ la rey boo jamee nit to tey ko nañ natt jam-jam ba fu mu nekk ñu jàmm la fa waaw. d'accord lan nga xalaat ne loolu mooy pousser xale yi tamit ngir ñuy def jëf di ni mel. jëf jooju de xanaa bëgg lu yomb rek bëgg lu yomb kese la parce que Sénégal moom liggéey a ngi fi xanaa bëgg a ñàkk a liggéey rek ni du ma liggéey rek moo tax ñuy dugg ci affaire Samba Sora Bale bi waaw mais ku bëgg a liggéey moom. caaf sax boo ko yoree sax boo bëggee liggéey sax di ngay liggéey waaw. ndax yow mas nga dund ni mel mas nañ la agressé wala ñu këf sa alal. non mosuñu ko def parce que man ma ni dama leen di sooraale chaque jour mais mos nañ ko def sama kanam ma koy gis temps yàlla même pas 2 semaines maa ngi doon toog fii di jàpp benn ndaw si moo yor fii rek yor saak rek xoolal waa ji moo duggee ni paaka rek jàpp saak bi rek ku ndaw si bañ a bàyyi rek mu jam loxo bi. mu mujj loxo bi daa mujj a xar ndaw si bàyyi saak bi ñun ñoo ko mujj a yóbbu hôpital Abass Ndao xam nga loolu moom jëf bu ñaaw la moto la ñu yoroon. léegi ndaw si anam mu tane na mbaa wala boole baak léegi amu leen ci information. non ndaw si jour boobu gi ñaaw gi jour boobu ba tey moom mais xam naa métti na yóbbu nañ sa àll ba pare gaañ ko loolu moom wax dëgg fay la te en général la saa bu ñu ko defee ba pare police bu ñu ñëwee jàpp la balaa am 2 semaines 3 semaines ñu bàyyat la loolu xam nga ne moom dafa day waar non bëccëg la woon ay boori 5 heures yooyu 5 heures waaw 5 heures la woon waaw sama kanam fii. ban message ngay lancé jëmale ko ci jeunes yi aussi yi nga xamante ne ñooy faral di jëf yu ñaaw jooju. jeunes yi daal xanaa daal ñu xool seen diggante ke yàlla rek xam nga lépp loo xam ne daal yaa ngi koy def fii bu ëllëgee suñu borom def la koy laaj ñu góorgóorlu xar seen tànku tibay dem liggéey comme seen morom yi rek waaw loolu daal laa gis waaw. akadu bu ñu bëri xanaa rek di leen sant di leen gërëm parce que lii encore am na ci solo trop yéen télévision yi. parce que lii bu leen ko deful nit kenn du xam lu nekk ci askan bi moo tax daal du leen remercier di leen ñaanal yàlla yàlla yóbbu leen ci kaw ak ci kanam ci barke yonante bi macha allah alhamdulilah jërëjëf waaw.